mbokk julli ñi ngi sant sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo sàkk at yi ak bis yi ak weer yi waaye def leen ñuy wuutante lu ci dem sa morom ñëw te loola ñu am luñ ca mën a jànge te incha allah danañ ko waxtaane ci sunu xutba bii ñi ngi koy sant moom sunu borom tabaaraka wa taala di ko jégglu waaye itam di sàkku ak jubam di ko wéetal te di ko tagg moom yàlla tey sàkku ngërëmam yàlla doon xéewal ak jàmm ci yonent bi Seydina Muhammad moo ko ñëw ak saxaabaam ñu baax ñooñee ak képp koo xam ne mi ngi jéem a roy yoon wi nga xam ne ca lañ jaaroon li feeg guddi ak bëccëg ñi ngi wuutante te mooy li feeg rek adduna mi ngi sax di wéy ginnaaw loolu mbokk yi at mii ñu nekk day jege na di ñu tàggu mi ngi waaj de kon nag kenn ku ne ci yéen na xool ba xam lu mu ko jox ci ab yóbbal ci lu koy amal njariñ ëllëg bis penc ci jëf yu baax mbokk yi si sàkk nekkul ci ne day at mii seere lay doon ci kenn ku ne ci yéen ci jëf yu baax yoo xam ne jëf na ko fa kanam borom tabaaraka wa taala waaye xuloo waale la boo xam ne lépp lu ci waay jëfoon ci ay ñaawteef ba tey dana ko seere ci sa kanam borom tabaaraka wa taala kon nag kenn ku ne xool lim weesu ci at mi bu fekkee sàgganoon nga ci li wéy gaawal tuub te dabaatal li des ndax des na ay bis yoo xam ne boo ci góorgóorloo yàlla mën na laa jéggal de mboolem ñaawteef yi ci mbaa xam sax mën na laa soppil mboolem ñaawteef yi mu nekk ay yiw yàlla nañu ko yàlla defal sunu borom tabaaraka wa taala day mooy jagleel jaam yi ko soob ci ay daraja ak i yërmande la ko neex moom sunu borom tabaaraka wa taala yàlla nañu ko jagleel mbokk jullit yi bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ci at mii nga xam ne mooy tàggatoo day gaawaay gi nga xam ne at mi gaaw na ko bu ñuy xool biñ koy teeru day mel démb rek la te tey jii mi ngi di ñu tàggu meneen at mu bees war a ñëw kon loolu tegtal la bu leer naññ ci ne adduna dafa gaaw lool ak jeexam jege si na lool waaye app bi nga xam ne nag mooy sunu faatu ak taxawaay gi ñuy taxaw bis penc ëllëg moom itam ñu xam ne lu jege si la kon loolu luñ mën a jànge la ci lii suba nag luy war ci nun mooy ñu màng li des ci dund yi ci lépp loo xam ne daañu jegeel sunu borom tabaaraka wa taala bala ñoo àgg ci bis bi nga xam ne nag doom du fa jariñ alal du fa jariñ ndax bés ngi suñ kanam boo xam day jëf jiñ jëfoon ci àdduna rek mooy fa amal njariñ waaye doom ak i alal du fa jariñ dara kon loolu yi soññee la boo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel ci góorgóorlu ci jëf yu baax moo tax Seydina Ali karamallahu wajhahu dafa waxoon ne àdduna day waaye nag ginnaaw a ngay dem àllaaxira dëgmal si ne mi ngi ñëw te àdduna ak àllaaxira ku mu ci am na ay doom waaye am na ñoo xam ne ñoom rek ñoo ko bëgg ñoo ko féetoo ñoo ko jagoo kon nag yéen nekk leen doomi àllaaxira waaye bu leen nekk doomi àdduna yàlla nañu yàlla musal ci doon doomi àdduna mbokk yi tey jii ñu nekk muy àdduna day jamono yi jëf rek la yàlla du réglé kenn waaye bisa ngi suñ kanam muy ëllëg bis penc ba réglé rek fa am waaye jëf amatu fa ku jëfatoon déedéet du too jëf de kon nañ góorgóorlu ci jëf mbokk jullit yi bokk na ci li war ci nun day bu at mii di tàggoo ñu taxaw nag taxawaayu nafar taxawaayu jàngat suñ dund gi xool ba xam ñun ñii ana luñ def ci at mi weesu bu ko defee nag lépp loo xam ne rawoon nañu ci ay càggante yoo xam defoon nañ ko ci suñ dund gi ñu gaaw dabaatal ko ci tuub ak jëf yu baax ak jéem a nag sax dakk nag ci di contrôler ak a seet ak a régler sunu bopp ba nga xam ne lépp lu ñuy jëf danañ ko xool bu baax buñ ko jëfee ba noppi danañ ko sàmm ba dara du ko yàq mbokk yi ndax bu at mi jeex du ngeen ci fàttalikoo rek jeexu àdduna ah kay at muy jeex mu ne jeexu àdduna lay tegtale ndax at yi moom buy ñëw këram léegi àdduna tàggoo waaye at mu bees mii di ñëw ndax du ngeen ci jàngate nafare ci xalaate ci jublu si àllaaxira ah kay ndax at muy ñëw rek li muy tekki mooy jegeek bis penc ba mbokk yi suñu borom tabaaraka wa taala wax na ci alquran ne dunduk àdduna day du dara lu dul bànneex bu gaaw boo xam ne loo ci wees mel ni jaaroo ci woon waaye àllaaxira mooy kër goo xam ne guy sax la suñu borom dellu wax ne nag képp ku jëf lu ñaaw day képp ku jëf lu bon day bu demee lu mel noonu dafay fekk ndax yàlla moom amul lu bon ku jëf lu bon da ngay dem fekk fa si jëf ju bon joojee rek waaye nag képp koo xam ne jëf na lu baax day moo xam góor nga moo xam jigéen te bi nga koy jëf yaa ngi ànd ak sa ngëm yëgal ne ñooñee la yàllay tàbbal aljanna ñooñee la yàllay wërsëgal ci àjjana ay xéewal te yàlla du leen régler sax nag yàlla du régler seen i jëf ñoom yow yàlla suñu borom yàlla ñu boole ci ñooñee yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala defal at mii di jeex ñu jeexale ko ci jàmm jeexale ko ci ak njëggal jeexale ko ci yërmande jeexale ko ci xéewal waaye at mii jublu si it yàlla na nekk atum yiw yàlla na nekk atum barke yàlla na nekk atum mucc yàlla na ci yàlla may yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala defal xeetu jullit ñëpp xeetu islam yëpp ak bennoo fu ab jullit mën a nekk rek yàlla nañu yàlla defal ak bennoo defal ñu it ñu mucc ci mboolem noon yi nga xam ne
ñooy noonu lislaam ak seeni pexe yàlla nañu yàlla musal ci ñoom. yow sunu borom mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati suñuy xol ba mu jëm ci lépp luy sikk ba ayib yàlla na nga jéggal mboolem jullit yu góor ak yu jigéen fuñ mën a nekk. sunu borom tabaaraka wa taala day bokk yi moo ki malaakaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag nañ maase ñun ñëpp àndandoo di julli ak a sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim. yallahu salli abadan wa sallima ala nabiyyin sabquhu qad ulima sayyidina muhammadin wal ali wa sahbi fil hali wa fil maali. mbokk julli yi ñu ngi sant sunu borom tabaaraka wa taala di ñaan xéewal ak jàmm yàlla nekk ci yonent bi yàlla bi moo ko ñëwee ak saxaabaam ak képp koo topp. ginnaaw loolu mbokk yi gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi mu gàddaaye woon Makka de Madina njëlbeenuk ndimbal la woon lu rëy lu diine am. yàlla bi mu naree dimbali diine ndimbal lu rëy li mu ko dimbali bokk na ca sabab yam ko jaarale mooy jële ko Makka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko mu dem Madina ci xew-xew boo xam ne bu am solo la waaye di soppi ko goo xam ne it gu dëgër la ci yooni wooteeb lislaam bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko woote waaye jëflante gu doon jëflante yéefar yi nga xam ne ñu dëngee lislaam lañ ñu doon jéem a gàllankoor woote bi lañ gàddaay gi mu gàddaay jóge Makka di Madina tax na seeni pexe jeex. ngir loolu nag am solo googu nga xam ne gàddaay gi am na ko solo moo tax Sayyidina Umar ibn al-Khattab di ñaareelu xalifa ci lislaam daal di jël bis boobu def ko mooy tàmbalikaayu taarix dat bi nga xam ne ci la jullit ñi xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di takke seeni mbir waaye ay xew-xewam waaye mboolem kenn ku ne ci noonu lam yittewoo bëgg a xam dat bam ko defoon bu delsee lam cay jàpp mu di ko jàpp loolu lépp Seydina Omar jàppal nañu ab dat boo xam ne mooy datub lislaam te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee. bi muy jàpp gàddaay gi nag mu nekk datub lislaam mi ngi nekkoon atum fukkeel ak juróom-ñaar ci biir yonent bi alayhi salaam gàddaay kon day mel ni gàddaay gi am na ba teg ci fukki at ak juróom-ñaar ñu door a tàmbali di datte nag at moomu saa bu dellu seetee ñu mën a wax ne atum jullit jeex na mi ngi tàmbaliwaat. ana na ko Seydina Omar ibn Khattab defe woon mooy daa tànnoon ñenn ci njiiti saxaaba yi ridwanullahi alayhim diisoog ñoom biñ diisoog ñoom it am na ci ñoom ñoo xam dañoo gisoon ne datub jullit ñi teñ koo def yónni gi ñu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bis bi ko yàlla yónni woon am ñu ne déedéet bis bi nga xam ne ci def bàyyi ko dem ca boroom tabaaraka wa taala mooy génn àddunaam am ñu ne déedéet nañ tànn gàddaay gi mu gàddaay Makka di Madina mu mel ni coobar yàlla nag tànn nañ gàddaay gi ngir solo si nga xam na ko wàccuwaay bi nga xam na ko ci lislaam. ginnaaw buñ juboo ci ne gàddaay gi la ñuy tànn it ñu diisoowaat ci wan weer la ñuy tàmbalee wan weer la ñuy tàmbalee te xam nañ ne gàddaay gi moom lay doon waaye kon wan weer la ñuy def mu nekk weer wi njëkk ci atum jullit am ñu nañ jël Ramadan muy weeru koor am ñu déedéet nañ jël Rabiul Awwal muy weeru gàmm am ñu nañ jël Muharram te mooy weeru Tamxarit ba tey Sayyiduna Umar ibn Khattab daal di tànn weeru Muharram ndax mooy weer wi nga xam ne moo sës ci weeru Zulhijja muy tabaski te weeru tabaski woowu ci la jaayante googu nga xam ne moom la ansaar jaayante yéen alayhi salaatu wasalaam ba sabab gàddaay gi mën a am weer woowu te weer tabaski ci la amoon nga xam ne bañ jaayanteeg moom ba mbooloo mu dëgër jaayanteeg moom ci la mën a gàddaay nag dem Madina ngir xam dana fekk ñoom dañ ko mën a taxaw dimbali ko loolu comme ci weer tabaski la amoon Seydina Omar daan ne ko nañ tànn Muharram bi ci topp mu nekk weeru gàddaay gi niki noonu saxaaba yëpp nag dëppoo ci loolu yi nga xam ne moom Seydina Omar tànn ñu jël weeru Muharram te mooy weeru Tamxarit def ko muy weer wi njëkk ci weeru jullit ñi yàlla na sunu borom fayal ñu saxaaba yi ridwanullahi ajmaïn te seen jëf yu baax yooyee nga xam ne moo fi des ba léegi ñu koy jariñoo it lépp luñ ci jëf yàlla na ko yàlla nangu te fulal leen ko. kon mbokk yi bokk na ci li war ci noonu ñun ñi nga ay jullit lañ
sun date bii di taarix bii nga xam ne mooy taarixu islam di taarix hijri ñu fonk ko nag te jàpp ko nag bañ a jël beneen taarix boo xam ne taarixu jàmbur lay doon di ko wecce ak sunu taarix bi ëpp ci noonu nag wax dëgg yàlla taarixu milaadi yi lañ gën a xam te mooy datum nasaraan yi moom lañ gën a bàyyi xel lañ gën a jàpp waaye nag mbokk yi war na ci ab jullit day taarixul islam bii mu di ko bàyyi xel ndax taarix la boo xam ne dañuy lëkkale ak sunu diine taarix la boo xam dañuy lëkkale ak xew-xew bu màgg boobu di gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko fàttali kon war nañoo xam ne kat jëfandikoo taarix bii nga xam ne mooy taarixul hijri yi buñ ko defee day ñi ngi sàmm li nga xam ne mooy sunu moomeel ñi ngi sàmm li nga xam ne ñi ngi sàmm sunu ndono ñi ngi sàmm it li nga xam ne mooy sunu culture waaye li tax ñun jullit ñi ñu xam ñu am lii ñu am ci lislaam te mooy ndimbalu rëy loolu yi lañu ko may taarix boobee saa buñ ko sàmmee sàmmaane nañ it bis bu màgg boobee ak xew-xew bu rëy boobee loolu nag mbokk yi xam nañ ne moo tax sunu sëriñ Seexul Xadiim radiyallahu anhu moom xeroon na lool ci sàmm taarix bii nga xam ne moom da koy bind ci ay mbindam ay xasidaam ba ci ay leetaram lépp luñ gis mu ay mbindam dañuy gis ne taarix bi la cay jëfandikoo te di ko jëfandikoo ci anam goo xam ne gu yéeme la itam gu sax la itam kon ndax ñun ñi nga xam ne ay murid lañ nag jaaduwut kay ñu roy ci Seexul Xadiim ci génne suñu bopp ci toppe te mooy jël taarix yoo xam ne du suñuy taarix waaye nag ñu dugal suñu bopp ci wattu taarix bii nga xam ne saxaaba yi ridwaanullah alayhim ñoo ci dëppoo woon ñoom ñi nga xam ne wax dëgg yàlla bi ñu ijtihaadee xool ba xool ñoom ñëpp dëppoo nañ ci taarix bi kon ku dib jullit war ngay sàmm taarix boobee ngir sàmm ndono loolu bàyyi ko saxaaba yi waaye sàmm li nga xam ne suñu sëriñ Seexul Xadiim ak mboolem mag ñu baax ña doon nañ ko sàmmal ko bàyyi xel kon loolu luñ bëggoon a fàttali ñu bàyyiwaat xel taarix hijri di ko jéem a jàpp di ko jéem a xam di ci datte suñuy mbir ndax loolu mooy li koy sàmm mooy li ko fi bàyyi itam waaye bu ko ñëpp sàgganee kenn ku ne di yittewoo taarix nasaraan day mujj taarix bi kenn du ko xamante te loolu waru ci ñu jullit ñi yal nañu yàlla defal dund goo xam ne waxtu wu nekk aw yiw da cay dolli ko waaye faatu mi mënut a ñàkk yal na ko yàlla def mooy noflaay ci noonu ci wépp ay yal nañu yàlla musal ci ayu wuy wàcc jamono ji ñu nekk ak ay wu bokkut ak moom ci mboolem xeeti ay yeeg fitna yi yow sunu borom yal nañu xiirtal ci ñu jëf li nga xam ne bëgg nga ko waaye yal na ñu fegal lépp loo xam ne bañ nga ko yow yàlla yal nañ suñu borom dëgëral yal nañ suñu borom aar yal nañ ñeewant yal nañ defal mujj gu rafet yal nañ suñu borom jéggal te jéggal leen te jéggal mboolem jullit ñi assalaamu aleykum wa rahmatullah